lañu tàmbali woon démb muy ndaw si nga xam ne nee na dafa am problème ak kooku di Karim xurum xaax yëf yaa ngi tàmbale ci jamono ji ñu jàppee imam Aliou Ndaw ci ni ko femme bi waxee Karim da ko doon wër di ko laajal xaalis nee na pour ñu jàppale imam Ndaw yëf yaag fa mu tàmbalee femme bi di wax nu mu def ba takk Karim parce que ci ni mu expliqué Karim takku ko de moom moo ko takk moo ko marié moo ko épousé ñaata la ko Karim lekkal déglul femme bi ma xamante ak moom ci internet bi comme li mais man maa ngi fii Europe di liggéey sama liggéey taxawaalu ma defuma lu neexul yàlla liggéey rek laa xam ak teral samay mbokk ak samay wàjjur boo ma xamante ak moom ci affaire imam Ndaw bi mu ne day jàppale imam Ndaw man bugguma injustice léegi dama ko doon yónnee xaalis ci affaire imam Ndaw bi pour muy jëndal paa yi di ñëw ci affaire imam bi ay ndox ak di leen jox paas après ci la xamante dugg miinal dugg ba sëy am sama diggante ak moom mbëggeel am cofeel am ñu waxtaan mu ne ma yoruma lu ma takkee deuxième femme mais dama sama situation demeewul noonu mais bañu ma takk jabar ma ne ko bu dee côté situation rek su ma doon xool situation rek yow doo egsi din su fekk nga ma sëy bu yàgg kon moom ba ma waxee ak moom ci loolu mu ne ma yorul xaalis bu ma takkee ma ne ko man amul boo côté xaalis du problème mais ndekete moom mbëggeel sax takku koo dugg ci man pour xaalis yi ma ko li mu gisoon ma ko daan yónnee ci affaire imam Ndaw bi yónnee naa ko som bu ne ci affaire imam Ndaw ba mu ne def may takk ma daal di jël xaalis bi ma daal di koy yónnee 300,000 fekk suñ ba mu demee waxtaan suñu kër ñoo sama papa yi 150,000 rek lañ ko laaj ma yëkkati 300,000 daal ko koy jox ma ne ko ñi di takk ji foog nga jëlal leen taxi comme Medina ak ñu dem ak taxi bi. mais man rus naa lettali lii sama waa kër suñu waa kër yëguñu ko ni man maa jox kii xaalis. à part loolu li ma lekk di ci boppam dafa bari. kii di Karim mi di wax ni naan soxlawul riba ak ñoom duñu lekk riba moom du lekk riba pourtant ay millions la ma lekkal toog jàpp njàmburam def comme si réenete te li ma gën a naqari ci affaire bi ñu ngi sëyoon le 22 mars 2018 mais sëy bi daanaka 5 mois la tane parce que pour man moom mun na di ñëw di dem di ñëw ndekete moom mënu sax ñëw dem ba koy jëndal visa. demoon naa bu koy jëndal visa moom ku ko xam moo ma wax ne ma bu ko jëndal mu ne ma kii bu ñëwee du toog kooku daal sàcc rek wax ma loolu dina jàpp ma reculer lu ne laa doon jënd jesner ma jënd parfum ma jënd day capturer foofu ay Sénégal ci internet bi daal lay seet daan ma koy yónnee ne ma lii laa bëgg gis nga demoon na ba bu ma laajee xaalis su ma ko yéexee yónnee sax def may mere am na jabaram boo xamante kooku dafa dem même pas 5 mois man mu takk ma léegi kooku ba muy dem dafa yóbbaale ëmb léegi ba kooku yóbbaalee ëmb jour bi kooku wasinee ñu woo ko xaaju guddi la ma envoyé message ne ma séeri man de sama soxna si dem nii sama ex bi dafa wasin ñoo ngi may woon yoruma dërëm yónnee ko 100,000 francs man ne ko demal nga yóbbul ko xale bi parce que nit ku am doom tamit jàppale ko war na mu daal dem ma jox ko 100,000 francs ba mu demee xam nga ñaata leen jox 40,000 moom ko wax ci gémmiñam man ko yow li nga def moom ñaaw na di mu ne moom tamit dafa soxla xaalis dafa war a yor xaalis. nekk ak moom ci koor gi mu mere ma avant koor gi mu mere ma ba ma ko yónnee xaalis boobu ba mu tudd jabaram déggatuma ko ba mu tudd exam bi dégguma ko ba ay une semaine ndax nee na ma moom amul jot dafa nekk ci ay affaire mouvement ma ne garaaw boobu commencé naa teggi sama tànk ci joxe bi. moom mu commencé wàññeeku parce que nit moo ma ne ma arrêté li nga koy jox rek soo koy arrêté di gis jikkoom buggul kenn intérêt lay toppee nit ñi comme déggatuma la soo fekkee ni bëggatoo ma nekk ak man danga may wax ñu ñaanalante mu ne ma bon sens li nga bëgg naa la ci fekk si ma ne ko bon sens de tasul sëy wax ma lu leer faalew ma woowu ma ba koor bi am ay 17 jours ma jël sama benn xarit ku nekk Italie xale bi dafa rafet ma teg kooku diil ma ne xale bi doo am numéro moo nekk nii bu la waxee nga ne ko ci Facebook bi nga jëlee numéro parce que day dugal numéro bu ko defee yow nga kii ko nga doxaan ko daal nga won ko ni da nga am alal xale bi ni ma ko waxee sama xarit bi ni ma ko waxee noonu la ko defee Karim daal di cëpp ci saa si bëgg xale bu jigéen bi ne ko dama lay takk ndax xale bi da koo ne banque laay liggéeyee am naa kër maris ratatatatata Karim ne ko dama lay takk soo ñëwee tabax si ñu célébrer suñu mariage xale bi lu ko Karim envoyé xale bi envoyé ma ko message yëpp a ngi sama portable lu ko Karim envoyé xale bi envoyé ma ko ba koor gi am ay 21 jours ma envoyé affaire bi benn xaritam kooku daal koy woo ne ko yaa yow muusoo teg diil ak xale bi mu ne kooku ne ko sa soxna si nga tàggool France nii ki nga amal problème France moo la teg diil rek mu tiit woo ma wax ko lu ma neex ba ko
ba ma ko tegee ak xale bi diil noonu ba jàpp ko ba pare baal naa ko sax ndax daf ma wax yu daw yaram ma baal ko léegi nag mu may laaj portable iPhone léegi ma ne ko dinaa dem tey wërali ko loolu la may wax naan lu liggéey rek laa koy doyee lu sedd sama xol nee na da koy liggéey iPhone la ma doon laaj iPhone 10 ma ay ree jàpp ma te xam ne man dootuma ko mayete dërëm ba ma xamee nag téye naa sama loxo carrément ci la ma bàyyee moom ba tey new ma may naa la baat mais dama woo benn imam bi ne ma comme yow yaa ko joxoon can moom mosulaa jëndal sax xorom musula jox ma ne ko musuma jëndal dara bi fekk daf ma waxoon nañ def opération tabaski nga yónnee ma 500000 ma jëndal la ay xar yaral la tabaski paase mu bañ maa jox sama xaalis te boobu fekk na waxatuma ak moom demeetuñu woon noonu. ma defee annonce bi ci groupe bi ba pare ba tudd turam xale bi woo ma audio def ma audio sama portable dinaa la yónnee audio bi xale bi ba ma audiowee man la diw man de na ci groupe bi laa bokk xamoo sama tur mais man li ma wax ci sa ex bi moo ma tiital parce que sa ex bi sama cousine moo nekk Arabie Saoudi bëgg sëy ak moom ba sama cousine bi yónnee ma photoom ak audio bi da koo war a takk nii man li ma wax moo ma tiital mais su ma xëyee dinaa wax ak sama cousine bi dinaa wax ak samay waajur ndax papay xale bi nekk Arabie Saoudi ki Karim bëgg a takk ak yaayu xale bi ma woo ñoo bokk ndey ak baay ma ne ko man de Karim def na ma ko mais lii ak lii la ma def te nii ak nii comme sa cousine bi ni mu duggee ci moom rek par ni muy waxee nii nga def ni nitu diine la te fekk li muy wax ak gëmu ko ma ne ko xam naa noonu rek la ci sa cousine bi duggee ma ne ko te xaalis mooy tax moom ñi ci Europe bi lay visé ndax jigéen ñi bëri nañ Sénégal mais moom ñi ci Europe bi lay bëgg di takkanteel ndax nit ki soo ko bëggu te moom mu bëgg la sax mu wax la takk ma ne ko man mënuma takk léegi wala nii nga fexe ba génn ci mais moom day xool ne yow yaa ngi fii di nga koy yónnee rek acca da ciy dugg parce que xëyul gontul Top FM bi muy liggéeyee Top FM matériel yi fa nekk matul sax 500000 la fa nekk ci matériel bu jógee ni mu boo naan Top FM lay liggéeyee te liggéeyul à part loolu deful leneen par mardi ba mardi la fay def benn thème xaw ma émission parce que dina ko def kooku nekk Arabie Saoudite buggul kenn Karim buggul kenn boppam rek la bëgg ak xaalis. man boobu laa ko bloqué sëy bi ba mu amee 5 mois 5 mois yi sax dara neexu ci woon man daal premier 3 mois yi daal daan nañ waxtaan kafree mais li ci des yëpp ay laaj la su ma ko joxul mu bañ ay dima laaj su ma ko joxul mu mere ma. yooyu daal lañ mujj gi sekkoon mujj gi dañuy toog ay ñetti fan ñeenti fan du ma ko woo ba ma yëfi soofee laa ne kii daal xaar ma teg ko te du metti man naa ko teg de ba tey new ma may naa la sabar. bala ñuy sori. li mu wax yépp wax nañ ko waaj Karim. laaj ko léegi moom nañu jox version nee na du ci wax. nee na du wax ci lii. loolu la ñu wax. kon nag jëf yaa ngi noonu. mais kii dafa am keneen lay wax wala même bi ma xam la xurum xàq la. menn mi xam nga man dama koy dégg rek xaw ma ko. waaw mais menn moomu la. wax na man de xurum xàq mi ma xam bu dee moom la femme bi wax kii nitu dëgg la. ci dëgg lay dox day jug di attaquer ñi nekkul ci dëgg. ak ñi nekkul ci yoon. bu dee moom la. bett na la xam na non man nag faaw ma déglu ko mu wax waaye bu dee daa bañ a wax ci lii. te liñ koy jëññi moo ko def man damay commencé tiit kon. yow nitu dëgg nga jàpp ci moom. moom la ma wan te moom lay wane. waaw mais femme bii nag lii mu nettali moom la ko wan. waaw xam nga gisuma intérêt bu muy am. di jug di yàqu deru nit. te nee naa la histoire mi ngi tàmbalee ci bañ jàppee imam Ndaw. waaw Ndiaye waaw foofu la tàmbalee. Ndiaye te beneen bi ci topp mooy. du ma ko incriminer du ma ne moo def de. mais dañuy wax ne weddi du ragal teggi tuuma la. teggi tuuma la. te lii nii gis naa ko sax ci journaux tey ça veut dire que yëf yi law na. gis naa ko ci internet bi. Ndiaye xurum xàq de lii ñu koy wax ni moo ko def bis bu ko defee man dinaa am. alors lu muy tekki. xurum xàq. waaw xam naa xurum xàq de xàq est-ce que du mooy dëgg. xurum xàq de la wax moom. Karim moom lañ fi tëjoon bu yàggul. moo dem place xaw ma fee ne day manifester. waaw. man daal Karim nag ak suivre gi ma ko doon suivre ak bàyyi xel gi ma ko doon bàyyi xel. man daal emporté woon na ma daal lii daal ñu koy waxal bu dee nii. aba chaque jour ma wax la ko gis nga. ñaar moo jara en fait li jara ñaan sax bëri na mais ñaar yi da cee am solo sama xalaat bu gàtt. mooy nit dafay ñaan yàlla di ko jubal tout le temps. neel benn. ñaareel ba mooy di am suutura tout le temps. gis nga suutura lu mu jóg borom yàqu na. dëgg la gis nga Karim lii mu def nii bu dee moo ko def nit def na fi lu gën ne weng waaye sutura su mu sàng boppam yàlla fekk si ko ci moo tax feeñu.
mu ko doon sàng nit ñi tamit. waaw kay. Sénégal mooy réew mu sax de manière générale sax mooy Afrique heure boo jugee di seet loo waxal nit jóg na di seet lu mu la waxal. dëgg la. moo tax weerante bi uññanti sutura bi. mooy jur lii rek. mooy jur lii rek. léeg-léeg nit di la wan ak mbaax goo xamante ne ji da ngay yaakaar ne tey àjjana boo yow booy dugg yaa ngi ko fekk mu toog ci loge officielle ba parce que lim la wan la mais nit ku ko xam dëgg wala yàlla mii fay xol boo xamoon li nekk ci moom mooy waral surprise yi rek mais lu ñuy mën di def daal aba nañu ci ñaan sutura te ñuy jubal. kon Ndiaye yaa ngi may bëgg wax ni nit mën na laa tim yi ñoo ngi bëgg a dee. Ndiaye yaa ngi may bëgg wax ni nit mën laa tim di la yedd fekk ne moom ci li mu nekk moo gën a yées yow ci li nga ne bon loolu kay chaque jour nga gis ko fi. du di golof ne da ngay digle sangaay te doo sangu di koy téere nga yor. dëgg la. bu kenn nag femme bi dañ ko yónni. Sénégal moom loolu mooy c'est-à-dire histoire boo fi teg problème bu waay dund ñu politiser ko. xalaas moom pour ñëpp la moom histoire bi Karim moom mu ngi ñuy déglu. gis nga histoire bi. ba ko fii ba information bi ñëwee. ma waxtaan ci ak Ndoye Bane ma ne ko non contexte bii ñu nekk su ma juumul jamono jooju mi ngi kaso. contexte bii ñu nekk nañu bàyyi ba matal recoupement bi ba pare mu gën di jékki-jékki rek di ko balancer nii tem ñu yaakaar ne dañ koo bëgg incriminer wala way dafa am maanaam luñ ci kii ak yooyu léegi nag ba ñu demee moom ba jokkoo ak moom wax ko li xew mu wax ñu li ciy tontoom. boobaa nag ñun suñu jaan wàcc na. lii kon dafa nekk lu yàgg fii. non li yàgg na lii est-ce que deful ay un mois ci loxoy Ndoye Bane. Ndiaye kon nan doxal. femme bi ci topp. sànq la ma Matar wax doon expliquer.